salaamaaleykum mbokk yi nga xamante ne yéen a ngi seetaan Xéweul TV ma am contentement bu baax naka di teew fii sama plateau ma ne nag sama plateau duma ci wéet benn yoon ndax dama ci ànd ak sama invité bu jom ma ñaawul ma indil leen nag li nga xamante ne ni moom mooy Sëy ak Femme émission boo xamante ne ni bu ñëpp dinañ ci jariñu naka seen sister Wally moom moo leen koy defal saay su nekk chaque lundi ma ba sans plus tarder ma bàyyi sama invité mu nuyoo mbokki téléspectateurs yi soxna Soda maa ngi lay nuyu. waaw Wally maa ngi lay fay. di la ziar di la ñaanal jàmm yal na la yàlla may jàmm ci doole Cheikh Ibra di leen bëgg na naan Xéweul TV am na solo yal na ci sëñ Touba jàpp mu jëm ca kanam nuy naa ñëpp di ziar ñëpp di am ci ñëpp mbégte waaw di la delloo njukkal baax ndaxte woote ñu jógal la yombul jukkoo koy def yàlla nu yàlla dolli jàmm. amiin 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 waaw mbokk yi yéen a ko déggandoo soxna Soda Guewel ñu koy wax mama Soda Guewel mu nuyoo fi nuyoo bu am solo naka boo xamante ni naka Sénégal ñëpp yëg nañu nuyoom bi naka moom dafa sàjji ba mu baax a baax ma di ko laaj nag li mu def ba xam xeebu ko. waaw xeebuma ko. dama koo def ci jéeri ngoon ak maa lobe sàmba kuli ma jë seeni ndaat. géwalee ca ndaat ak géree ca ndaat ko ci waynu ko maalo be sàmba aali kumba ak joganaay taw boobu njëkk a juddu njëkk a baax njëkk a màgg njëkk a seral xolum ndeyam di màgget sëy naaru ndey rama soog di taaw jigéenu medun sëy borom taw feex mbokkum ndey mi anta sëy de moo ma defal lii masha allah géwal bi la gën moo la gën géer masha allah sa kàddu yi rafet na ni nga taggee sa bopp nag ba daal di dugg nag ci say maam mu doon li nga xamante ni lu ma neex la ndaxte géwél na ko fu mu nekk saay su nekk war na di wane boppam wane na man ñii kat ci waaso bii la boo ko teye wane nga ko tey jii nu daal di ñëw nag suñu émission bi nga xamante ne ni mooy Sëy ak Femme nag Sëy ak Femme nag boo ko déggee bàyyiwul dara léegi nag ñu indi nag li nga xamante ne mooy thème bi muy jonge ci biir kër ma de la laaj nag lan mooy jonge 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 dey baax na ci góor baax na ci jigéen waaye na ci jigéen la ëpp solo dëgg la ndax boo déggee jonge naa nii rek daa yomb tubaarkàlla maasàllaa ab jeeg war nay sangu ba set dëgg la ba mu tëstanam ba mu liis te muy dëgg ba xam ne lu ko laal du ko yóbbaale tayit war ngay laal sa darab bu weex tàll sa pili ya taxaw toggal sa jëkkër mu lekk ba suur naan ba mànge bu mu nangu muy dem fenn di lekkaani tayit boo nee ab jéeg day jonge bokk na ci lii toogloo sa borom kër dëgg la te boo bëggee góor bëgg ko dalal bu ko waaraay ak wax ju bari wax ju bari day yokk stress su góor ngi noonu de te góor bu amee stress ay yëfam bàyyi cum xam nga lu tax dukk goo gis xel la mais mela say waaja dëgg la góor li ko yokk stress lu ko indiloo stress daa yomb bu lekkul naanul am xelam dayul du la mënal dara dëgg la lekk ba suur naan ba màndi di wax ju neex kaf ak moom reetaan ak moom di ko bëgge fu mu toll am xelam mën a dal dëgg la mu mënal la dëgg la mënal ay bokkam bi ci desit su ma déggee ñu naan sama jëkkër dan maa dëddaleeg moom dama ko weddi ab jéeg mën naa bañ a dem cib sëriñ loolu am na jéeg daam ñaa jëkkëram góor daam ñetti kàddu biiram la ca suufam ak kàddoom dëgg la lum ci am lu ne yaa ko moom dëgg la de boo déggee ñu naan kii da koo liggéey lim nekk tayu ko la gën a jige gën a yay te koo nekkal am ak moom jàmm mu jàmmal la lum liggéey jox la dëgg la
man de loolu laa ko gisee. waaw sa kàddu yooyu noonu am solo bu baax a baax a baax ñu ne nag jonge nekkul ci li nga xamante ne nii rek mooy togg ak yàq nee nañu jigéen day xajam jigéen day set mën a bokk ak borom këram nag lépp loo xamante ne nii muy jàmm ak salaam ñu daal di ñëw nag ci li nga xamante ne nii nag comme yow da nga ne jigéen côté boobu man dama am beneen côté bu may dama dégg ñu ne jigéen day jonge ndax day takk ay fer wala day woddu ay sër wala ñii dañuy sol ay nuisette ci foofu la jonge bi féete. man ngaa bañ a takki fer parce que fer am na ñoo xam ne daaneelu leen. man ngaa bañ a sol chemise de nuit. sangul ba set woddoo sa sëri naan ñaq yi. laa sa tuuti parfum bu légère. ma chérie. xam nga ne dara bu tilim day yàq ab sëy. bu baax sax. rumbu xajamit day yàqub sëy. dëgg la. rondal gu tàkkit dina yàqu ab sëy. sa jëkkër jige la am sëlër boo xam ne da koy xeeñ bu bokkul ci ay bakkanam du gaaw du bëgg a ñëw tëdd. dëgg la. sam néeg même lu mu mën a doon ak lu ca mën a ne. ak lu mu mën a sagare lu ca mën a ne. nay xeeñ lu neex boo bëggee ñu naw la respecté la. bu njëkk damay dégg ñu naan say neexul sa yaana neex damaa dàq loolu. dama koo weddi ki lay jël ci bi ngay xale. soo ko bégalu koo ni dama lay bégal danga koy nax. dëgg la. bégal gaa ngay commencé ca ka la jël ca ba ngay gune. ñun na bu njëkk ak léegi daa bokkul. ni gune yi di sëyee ñun ñi ni ñuy sëyee ak ñun ñu nu fekk suñuy maam daan ko def daa doonul benn. dëgg la. ñun dañoo jël naqari deret lal ko muy sunu mbëggeel. boole ca ñaaw njot. am na jéeg ju bari joo xam ne na sëyuñu ca yàlla tax. moo chéri ab jéeg bu ameewu fit bëgg góor bëgg alal ñime gàcce. kooku jonge du ko gis de. déedéet. du wéetoog moom du fekk ak moom fenn. dëgg la. bokk na boo nee olof njaay dañu ko ci omelette ku ne tooñ leen yàq nga coocu. ñu ni ku bëgg sa jëkkër bañ sa mbokki jëkkër yàq nga famee. bëgg naa ab jeeg buy muñ te nangoo liggéey gëm yàlla te nangub dogal. dëgg la. tey booy sëy te doo sëy ak ku jigéen ka amul sens. ndax ko ëmb juróom-ñeenti weer boo ñetti at boole ndax ak neexal bu yàlla dikkee goro ba di ko fontoo sab xol du neex. sëy bëgg naa ca nga bëgg sa jëkkër faale sab goro respecté say njëkke. boo déggee géwal naan ku ci omelette ku ne toñ nen yàq nga coocu. loolu dëgg la ndax sa yow loolu ngay wax noonu naan sëy danga ciy boole goro yaa njëkk ya loolu ci jonge gi la bokk sax ndaxte jigéen ju jonge moom mooy boole goro yeeg njëkk yeeg ñépp ci biir sëy bi mais jigéen ji nga xamante ne dañ ne man ak sama jëkkër kese loolu bokkul ci jonge dañu yaakaar ne ci jonge la bokk ci jonge. xoolal. soo bëggee am sens ñëw ci kër. na nga koste fexe. ba sa goro loo wax mu ne waaw. dëgg la. say njëkke loo wax mu ne waaw ñu dar la. loolu bokk na ci sensu sëy. dëgg la. soo déggee darma gi mooy. soo bëggee sa jëkkër respecté sab goro. di xool li muy lekk. di xool fi muy tëdd. di xool li muy sol. da lay daal di bëgg. fonk la am fu mu la teg. bala ngay wax ak sa jëkkër waxal ak sab goro. bala ngay defanteeg sa jëkkër dara waxanteeg sa goro yàlla tere tey bu coow nee càpp yaayam danaan ko du ci dal. du ci dal. dëgg la. defu la dara. loolu ndax la naan bët bu rusul toj. koo xamul nam lay def. nang ko defa tax. loolu am na. jonge dama caa gis ku mel ni Anta Sëy sama waaja. gis ki ku mel ni Ajara Njaay. gis ki ku mel ni Ndey Faatu Sise. dëgg la. Séeri Njaga Faal. jëkkëram du tilim. jëkkëram du xiif du mar du rafle.
dëgg la lu mu xotti ci xol nuróone na ko jëkkëram. dëgg la fu mu ànd fu mu dem ñooy ànd. dëgg la parce que góor it am na loo xam ni soo ko defalee danga koy noppal. waaye boo yoree sa jëkkër bu wàccee ragale ñëw ci kër gi. boobu fekk fitnaal nga ko. bala muy ñëw di guddi. bala muy ñëw xaar doomam yépp dañuy nelaw. ca fitna ndax di xaar li muy fekk si ci biir këram. soo yoree sa jëkkër bala muy wax nga këf la muy wax àggale ko ñëw ni xufum tooj am fitna capable mënu ko weesu. mënu ko weesu moos. ñu baree ngi takk ñaareel de dem féete ji ko ñu naan tëyi ko. ku am la la neex kenn du ko def. dëgg la waaye nag sëye li la neex am li la neex bur yàlla mayu ko jaam. déedéet. yàlla amul gom faase lu mu bind saye. nañu weqeeri du xool néegi. walla sa jëkkër wàcc nga sangu ba set sol sa marinière def sa tagalu 2 meetar. teg sa ataaya. muy baax. bala muy ñëw nga xel li la woon man de ca ba ma koy def noonu laa ko daan defee. dëgg la mama Soda Guewel li nga wax am na solo nee na moom ba mu koy def daka daan defee nag li nga xamante ne ni moom mooy moom day teg attaayam balaa jëkkëram a ñëw mu teg léppam ba mu yegg bu jëkkëram ñëwee rek da ciy jàll jëkkëram nag di ko bëggee saay su nekk nag moom nag mama bu Guewel moom mi nga xamante ne ni moom dafa joŋee ba yàqu ñépp nag di ko wax loolu mu am solo bu baax a baax a baax a baax ma daal di dellu ci leneen rek muy damay dégg ñu ne sa borom kër ci sama tata bi nga xamante ne ni muy asuñaan ci moom laa koy déggee nee na moom borom këram buy xëy boobu lay commencé guddi gi nee na moom guddi gi ci buy borom këram buy xëy ci la koy commencé man loolu wax jooju yaa di may jaaxal ma ne naka yow comme que danga jonge ba yàqu ma laaj la loolu lu mu doon. xam nga góor bu la xemmem góor bu la xemmem ca na ngay waaje du mën a nekk ak yow. sa bëreet yëkkati na góor waaye sa bëreet it daaneel na ko. xam nga nu mu koy daanalee. bu góor ñëwee fekk néeg ba mel ni xet ga foofu nu boobu ko fa. ngay xam ne kii da lay may courage. bala ngay ñëw nga sangu mu sangu. amaa tàmmu ab jeeg bala muy tëdd day laalum ndox màpp ba wow jël goowe simple gi nga xam ne xoojuñu ko defuñu ca dara def ci àndam écarté ay tànkam cóorali dugg ko dama koo taamu ci jeeg bu ndaw. dëgg la mais man damay gis jigéen ñi nga xam ne respecté wuñu seen jëkkër yi joxuñu leen cër joxuñu leen gëdd te seen borom kër yi di daw suba ngoon pour ñëw indil leen xam nga loolu nag ci ñàkk jonge la bokk. xam nga sama yaay jamaar yaasin may sa biige ma rajum naar mi ci ndoom njarka mi ci làmbaay kuli sàmba ma des ñandur danaan wax ni fukk ma am sa baay laa ko daan toggale. respecté ko na lool bëgg ko am fu mu ko teg. dëgg la tayit damaa yaakaar ne doom boo gis gimbee ndeyam di def lu baax war nga